sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal هذا الذين حافظوا على سيام زين به لخباب للإيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo di wax ba tey madda lahum munan nufuusil baaxi su aradina sabhu watti baaxi. madda tàllal na lahum ñeel leen munan nufuusi seen mbébéti bakkan ya albaaxi yàlla mi aji des sul aradin mi borom suufi ashaba di juróom-ñaar watti baax yi ak deele yi muy asamaaw yi. diyaafatul baaxi la dal jinaani tamqu ana assawmi bimtinaani. diyaafatul baaxi ngana lekk aji des ja di yàlla sunu borom la dal jinaani ca àjjana ya tamxu dana far ana asawmi coonaay koor bi imtinaan ànd ak bëbbu ay xiwal. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaarala foo di wax ngëne li nga xam ne sunu borom dana ko jox aji woorkat yi. nee na sunu borom subhanahu wa taala mi aji des mi nga xam ne moom juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaaw yi dana leen jox kat la nga xam ne moom la seen bakkan yi bëggoon. waaye ëllëg yowmal xiyaam yàlla mi nga xam ne mooy aji des dana leen ganale ca digg ajana ya. ganale googee nag mooy far coono ya nga xam ne daan ngeen ko jànkonte ci weeru koor bi imtinaan ànd ak nag bëbbu ay xiwal rekk yu dul jeex. kon mbokk yi war nañoo farlu bu baax ci woor weeru koor suñ kemtulaay kàttan ni nga xam ne noonu la ko suñ boroom santaane ñu defe ko noonu. ndax yàlla kat lépp lum santaane rekk teg na ca ab neexal boo xam ne bu la ko fayee lum metti metti woon danga ko fàtte. kon nan góorgóoru bu baax ci lépp loo xam ne suñ boroom daf ñu ko digal ci bëccëgug weeru koor ñu nekk ca waaye wattandiku lépp loo xam ne daf ñu ko tere. ci loolu ci la ñuy jaare ngir mën a egg ca xiwalam yooyee nga xam ne dig na ko aji woorkat yi. yàlla kat jógul ca lam waxoon bàyyi wutit lam dige woon du bàyyi it lam digle woon ku ñëw sa añ ba sotti na. wallahu a'lam. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم قرتان باتفاق. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal